allahu akbar mbokk yi naafile gi ma leen di jox nii saa yu ma ko defee suñu borom faj sama aajo. xam ngeen ban heure laa leen di jox naafile gi 3h51 dama ko def ba pare ne xaaral ma jox ko mbokk jullit yi ndax ñu mun ko jariñoo. man de aaju ju ma munti am ak aaju ju ma nit wax su ma ko defee suñu borom faj ko si naafile gii nga xamante ni moom laa koy defee. mbokk déglul bu baax lii nag ku yàkkamti du ko jariñoo, ku amul ak dal du ko jariñoo, ku yàlla nart dimbali du ko jariñoo, ndax naafile ak fajuk aajo la. amal lu toll ni ay bor lu toll ak asamaan ak suuf, amal problème bu ne defal naafile gii nga xool. mbokk doo ko def ñetti yoon mukk lu du sa aajo faju na wallahi alazim muy lu doy war te yéeme. da ngay julli ñeenti raaka bu si nekk. raaka bu njëkk bi da ngay bàyyi ba xaaju guddi nag 3h du matin nga jug dala koy jaral, wala 3h30 nga jug daal di jàpp ba sell daal di fas yéene naafile gi ma lay jox. ñeenti raaka lay doon. raaka bu njëkk bi yaa ngi si jàng fatihatul kitab benn yoon muy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. nga teg si alam nasar lak sarak ba saar bi jeex 15 fois muy premier raaka bi 15 fois mooy fukki yoon ak juróom. nga daal di rukon sujjóot daal di jugaat taxaw indi deuxième raaka bi jàng si fatihatul kitab benn yoon teg si alam nasara 16 fois muy fukki yoon ak juróom benn. nga daal di rukon sujjóot daal di sëlmal taaya sëlmal indiwaat jugaat indiwaat troisième raaka bi kàbbar jàng fatihatul kitab benn yoon teg si alam nasar lak sarak ba saar bi jeex 17 fois muy fukk ak juróom ñaar. nga daal di rukon sujjóot daal di jugaat taxaw indiwaat quatrième raaka bi fatihatul kitab benn yoon daal di jàng alam nasara 18 fois muy fukk ak juróom ñett. daal di rukon sujjóot daal di toog taaya sëlmal julli gi jeex na. doo calculer fatihatul kitab xam nga ñaata, doo calculer alam nasara xam nga ñaata nga am 66 fois alam nasara muy jàpp allahu. jëlal sa machine nga calculer. doo defee 15 premier raaka bi 15 alam nasara, deuxième raaka bi 16, troisième raaka bi 17, quatrième raaka bi 18. loolu doo calculer xam nga ñaata la lay jox 66 fois muy jàpp ismu zaati muy allahu. yaa ngi dégg. su ko defee doo sëlmalee si julli gi xam nga am nga 66 alam nasara, ngay jël sa kurus nag nga daal di jàng alam nasr lak sarak wa dana ankurak alazi an qara zarak wa rafana lak zikrak fi na malon suran inna malon suran fi za farata fa sabila farah nga jàng ko alam nasra 92 fois maanaam da ngay def 2 da ngay def ñaar soo paree def juróom ñeen fukk maanaam muy 92 juróom ñeen fukk ak ñaar ngay def alam nasra. yaa ngi dégg muy téeméer bu manqué juróom ñett. yaa ngi dégg muy jàpp 92 muy jàpp 92 moo ngi jàpp Muhammad. léegi kon naafile gi da ngay am Allahu Muhammad muy jàpp 158. du lu yéeme mbokk mi. gis nga lii mbokk saxal ko si diggante bu gàtt nga xam ne da ngay am ñaari Allahu ahad muy jàpp 79 fois. Allahu ahad doo calculer day jàpp 79 fois di jàpp yoo xaanidu doo ko fois 2 wala nga plus ko 2 da lay jox 158 doo calculer da lay jox Allahu Muhammad. gis nga lii mbokk lu yéeme ngi nii 79 boobu dinaa leen si ñëwal si alam nasara benn si lii life xool si benn bis. waaye mbokk yamal ci lii nga def ko ñetti fan nga xool ba xam aaju joo am du faju. mbokk yi lii partage leen ko seen moroomi jullit mun koo jël ndax ñu mun ko jariñoo. dama pare si naafile gi ne naa leen ko jox man maa ngi si 3h54 fii may wax ak yéen nii pare si naafile gi ne naa leen ko jox ngir ngeen jariñoo ko. maa ngi ñaan képp ku ko jariñoo yàlla na yàlla def barke, waaye képp ku ko partagé soo ko jëfandikoo yàlla na la si yàlla dollil barke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa